waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw maaleykum salaam. maanaam suñu mbokk mi mooy mbokk mi nga xam ne day sàkku puus bu man di toog pour sangu la. waaw pour sangu di génni su ma bëggee génni ma génni. waaw maanaam soo bëggee génn. waaw par exemple su ma bëggee dem ci ay dispensaires yooyu mala feneen fu ma bëgg a dem rek. waaw ma toog ci dem. dugal ci oto yi. waaw wante bi mënatu def dara dem wan ak ñëwaat. mënatu ko. mënatu il faut nga diri ko ba pare. maanaam tey ji yow kon boo doon sangu nooy def ba sangu. il faut ma toog ci boobu ci bu dam bi. ñu diri ko yóbbu ko ci biir wanag wa. ci wanag wa. waaw dafa dam. kon xanaa dem wanag bu difficile lay doon de. kii moo koy diri sama bopp moo koy diri. d'accord mais daal kon suñu amoon puus boo xam ni danga ci mën di dem ci wanag wa ak booy dem dispensaire. waaw su may dem fu ma bëgg a def génni rek. waaw ay génni yu ndaw yooyu rek ma toog ci. incha allah yàlla baax na dinaa fexe jàllale vidéo bi ci ay quelques mbokk incha allah xool ba xam daan ci mën a jàpp incha allah dégg nga. waaw baax na jërëjëf mën naa joxe sa numéro wala ma joxe sama numéro benn yoon rek. su la neexee nga joxe sa numéro. d'accord incha allah. baax na wala nga joxe sama numéro bu la gënal rek. baax na incha allah baax na jërëjëf.